asalaamaaleykum sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara macha allah di la ñaanal yàlla macha allah di jégalu nag xawoon na téye lool fan yi lool sax lool moo tax ñu xaw a yéex a tontu ci li ngi ñu yónnee nii xam nga borom vidéo bi di sang bi ñuy sang njaay amul ñu jafe-jafe ñun ak sang njaay ci personam maanaam ci sax siyaam ci boppam amuñ problème ak moom sang njaay mi nga xam ne gëm na ne taalibe baay la doon kenn ci toppam baay am lu ko yàlla may ci li baay xam waaye it bu fekkoon ne danga koy natt léeg lam ca réeréeg lam ca àggut ak lam ca xamut comme ku dul moom daa mel ni ngeen ne toq ndox bu bàyyeekoo ci géej kon noonu la mel te loola Baay Ñas radiyallahu anhu moo ko waxal pom fa jaw fii fa yaafin fil maarifi lam turam faqad qasura aqtaabu an darki shawiya su fekkee nga xam ne nag kooku lam am ci lefam maarifa waxut sax duñ ko jot waaye duñ ko sax sàkku ndax balaa nga sàkku mbir xam ko nit du sàkku lu mu xamut fa jaw bi fa yaafin fil maarifi lam turam waxul lam tudrak waaye daf ne lam turam sàkkeefu ko parce que boo ko bëggee sàkku da nga koy xam te xamoo ko wax feneen fa fuxtu fi la arfaani kullal qawmi wax feneen fa fuxtu fi la arfaani kulla man araf maa raw ci xam yàlla képp ku ko xam waxaan ne maa raw ci xam yàlla mbooleem nit ñi kon xam nga kooku moom taalibe la boo xamee ne moom su boobaa Sanga Njaay moom nga xam ne taalibe la buy sàkku loo xamee ne bàyyi rek ko xam te lépp lum ci am lu tuut la ci la bàyyi am te it du dafee raw ci mboolem li bàyyi am déedéet waaye kenn la ci ñëpp rek kooku amuñ problème ak moom waaye ki nga xamee ne ñun moom la ñuy wax ak mooy Sanga Njaay bi nga xamee ne moom moo taxaw ne may xalifaab yàlla kooku ñun lañ am ak problème am moom problème bi nag du dañ koo bañ wala dañuy yàqal dara waaye dañ koo yërëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo digal ne ku mën a dimbale sa mbokk nañ ko dimbale te dafa bokk ci dimbale nit ku gëlëm nga jàpp ci loxoom ba wan ko yoon ngërmande yi rek dafay uti te bari ku nekk ak façon bi nga gëlëwee moo tax ku nekk ak façon bi ñu lay wanee yoon mën naa bañ a bokk ak ba ñuy wanee sa morom yoon ndax am na koo xamante ni ne moom boo ko junjee mu xam waaye am na koo xam ne moom fokk nga jàpp ci loxoom wañ mu door a xam ñun kooku lañu yërëm it képp koo xamee ne da koo toppee ci anam googu la tax nag du dañ ciy làmbut dañoo wóor ne dafa amut nekkut xalifa bi yàlla su ko defee nag nga ne ma waaw xanaa yow yaa koy fale ma ne déedéet falewuma ko follewuma ko waaye ki koy fale di yàlla te di ko folle moom moo tëral lu ñuy xamee xalifa te xas na ko joxe te du ko jëlati xam nga benn may rek tey moom la nit di mën a wax ne man la ci jamono mooy xutbaaniyatul xalqiya nag ak xilaafatul xaqiya bu fekkee ne yow nit ki xàmmeeguloo yooyu la ñaar wax dëgg yàlla nag doo neex a wax xilaafatul xaqiya kooku kenn képp la ko yàlla dencaloon comme ni nga xamee ne xaatimul anbiyaa yi kenn kese la ko yàlla dencal comme ni nga xamee ne xaatimul awliyaa yi kenn képp la ko yàlla dencal dara mënatuta fexe ba yàlla amal ku nekk xaatimatul anbiyaa yi gannaaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moom la soob mu doxalee ko noona laa nabiya baadi yonent wax na ko ka saalika tamit kenn mënta nekkati xaatimatul
awliya xaatima al muhammadi al maalum lil awliya ay kooku kenn képp ko mën a tee do moom rek ko moso do moom képp la ko yàlla moso dencal mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu keneen mënatu koo jël waaye itamit nag xilaafatul xaqiya kooku kenn képp la ko yàlla dencaloon mooy Baay Ñas misri yi nee na jiitu huñ ko ca mosut nit mosut caa toog te it gannaawam kenn du ca mosa toog loolu moom mooy li nga xamee ne mooy li wér kon nag kooku bu fekkee def ne moom xalifaab yàlla la ñu ne ko ndax baatab xutbaaniya moom nga dàkkantele xalifaab yàlla ndax bu baax mooy xalifaab yàlla bi waaye majaas lay doon ci xalqu lay doon mu ne déedéet waaye xalifaab yàlla te xaqu la kooku wax dëgg yàlla moom lañ yërëm wan ko ne ko da ngaa juum te vidéo bii na daf ko leeral dafa leeral ne moom loola daf caa juum dëgg du xalifaab yàlla parce que nee na nekkoon na foo xamee ne lu mu fa doon def dañoo rey yonent yi dàq julli dàq woor dàq yëpp te moom mu gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam koo xamee ne xalifaab xaq la doo toll ci gëm ko da nga koy dox moom la Baay Ñas ne woon ne qad ahbabtu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaan wala waxta bëgg naa ko ba yëg ne maay moom te booba yàlla bindagut waxtu waaye bindagut tamit makaan maanaam booba ca zaatu la boo ñëw ba nga xamee ne yegsi nga ci nubuwwati it ci wilaayati it boo bindagut fa waxtu bindagut fa makaan nga ñëw ba yegsi fi nga xamee ne moom mooy xilaafatum gi fekk booba Koosi amagut Tayba amagut dara amagut booba moom la bëggoon yonent ba nekk di moom kon koo xamee ne xaqu nga doo xem ci dama bëgg yonent lool xem ca waaye danga koy dox balaa dara di xew teg ci tamit Seydina Cheikh nee na man maay xaqiqa bi nga xamee ne xuliqa xaqiqatul muhammadiya li ajliha kama xaal xaqiqa bi nga xamee ne ci lañ bind xaqiqatul muhammadiya wala dañoo bind xaqiqatul muhammadiya ngir moom kooku man la wax na leen luy teg ne moom moo doon yonent ndax bi mu ne wa kullu shuyuqi aqasu anni fi asri sahabati mboolem sëriñ si yëpp jàpp nañ ci man jamonoy sahaaba ya kan lañ jàppoon ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu waxaat feneen luy wane ne ba tey moom la mooy bi mu ne képp koo xamee ne gis na ma bisab altina yawmul isnayni ku ma gis bisab altina luy altina bàyyi nee na salli ala al isnayni ramzati kulli isnayni wa sirri fi isnayni wa saaka sirru asli kookoy Seexu Tijaani kon mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba tey Baay Ñas di tegte luy wax di luy wane ne Seydina Cheikh mooy yonent fi mu doon waxee ne wasamma wara ala aqli ma law dakartuhu yuriqu dimaai man aqaalu muwaliya ne bu muy tagg ci maani abal abbas yi daf ne am na ci loolu ca gannaaw xel ya loo xam ne su ma ko waxoon gaa yi dagg sama baat ñu mel ni fañ ko ne bàyyi kon de jartu wax waaye bàyyi mba mbëstal ko te gaa yi seetlu wuñ ko Baay Ñas ne fa sa seyqu sibtul Mustafa aynu Mustafa wa waarisu maahin kaana min qablu maahiya mu ne sëriñ bii ma leen di wax sëtëb Mustafa la waaye sax baxal moom mooy ki nga xamee ne moo doon Mustafa mooy jëmmi Mustafa moo doon maahi bu njëkk sax moo doon maahi kon kooku xilaafatul xaqi la ca ba nga xamee ne nekk na di ko wuutu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Baay Ñas bi mu ñëwee dal koy dox dafa wax ne moom mooy ki nga xamee ne moom mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax ne na fa ma qata'u fi sarqi wal qarbi fatfadan ila makkata ila li sami shashaa'i walimla wa ayni l yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali warwa'i kon kooku laane la moom xilaafatum nga xilaafatul xaqiya la moo tax xilaafatum nga duhutut loo xamee nit fa koy donn moom duhut xalifa waaye xilaafa la xam nga président ak defe naa ne présidentiel lañ koy wax defe naa su ma jumul taxul ma min France bi mais ni ma ko bëgg a waxee mooy que ne
nguur gi ki nga xamee ne moom mooy état bi ak ki nga xamee ne moom mooy personne bi nga xam mooy incarné état bi duñ benn yàlla ak palam mu ngi fi daa iman xam nga président moom mosta ñàkk Sénégal am na ko doon ba mu fi jooyee kooyee moom moo dem waaye président gaa ngi fi am na ko fi demoon wàcc kookoo dem mais président gaa ngi fi loolu nag moom mooy teqale diggante xalifa ak xilaafa Baay Ñas amul xalifa rek am ci mais xilaafa la moo tax mu ko doon wajal ni xalifatal xilaafati wajal ni xalifatal xilaafati xilaafa gi nga xamee ne moom maa ko moom def moom ma doon xalifaam bi tamit maanaam naa nekk ki nga xamee ne man maay buur bi maanaam maay état bi te maay président bi maanaam man maay nguur maay ki nga maay présidentiel bi waaye maay buur bi maay président bi maa ngi lay ñaan nga def ma loolu loolu la seetloon ci Seydina Cheikh fi mu ko ne woon is anta wa antal fulku wal falaku waaw fi mu ko ne ku timta fi hadratil haqqi laysi wan muxtaar yudrika laa insun wala malaku dégg nga ko kooku moom mooy yow yaay lépp kon Seydina Cheikh la seedal loolu kon nag kii nga xam ne moom moo seedal boppam ne bëggoon naa yonent lool waaye xamuma ko kon kay dëgg-dëgg kooku moom moo seedal boppam ne moom kay wax dëgg yàlla xalqu la rek waaye xaqu bi nga xamee ne yonent moom mooy daw ca biiram ba Baay Ñas ne yonent dañu ba tey yataraqaa fi butuni xattan aan te butun mooy rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon mooy Seydina mooy Cheikh Ibrahima Ñas yonent di ci def taraqi ci moom mooy lépp lu mu amoon mu ngi foofu noonu foofu lañ koy fekk ci butun lañ koy fekk kooku nag su fekkee ne moom da nga ne yaa ngi koo doon yow doon na ko lépp lu nit di soxla ci moom ci moom la koy ci yow la koy fekk si tey te nga waxal sa bopp ne xamoo loo waxoon yonent nga mos a jaar ci ak lëndam lu mu tuuti tuuti waaye wax dëgg yàlla mën a bokk ak kooku Baay Ñas nee na alhamdulillah nachatu taahira maa qultu faqran bal nataqtu saakira kooku dafa laab rek dafa sus rek ànd ak laab kum mën a do ci ñu da ngay sus rek ànd ak laab kon xaqu ci xaqaa'iq yi bu mu ci mën a doon kooku day sosu ànd ak laab du jaar ci dara lu la ndam buñ ne waaw yonent nag kon sallallahu alayhi wa sallam ñeen fukki at yi mu am Màkka doora xoote kon ci lu mu ne woon xanaa da ngaa déggul waxu bàyyi jim ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazama yonent la te aadama fekk booba amaguloon dangaa fàtt ne bi mu ñëwee fii waxut yonentu islam bi daf ne rasulullahi laa man yonentu bi yàlla laa ñu ne bàyyi yonentu keñ la mu ne yàgg na lool booba aadama amagut kon lim indi ngay wax ne kay muy lislaam toog na nangami at indiwu ko waaye moom mosta ñàkkaa nekk ci lam nekk moom mosta ñàkkaa nekk ci lam nekk kon moom ñeent fukki at la Màkka door laa indi lislaam yow pour yow la waaye du pour moom mosta ñàkkaa doon lam doon Baay Ñas neen radiyallahu anhu ci firim Wadduha nee na lu tax ñu commencé mbiram Wadduha bi nga xamee ne yoneen toog moom ci bëccëg Aboubacar mi nga xamee ne moom saaram lañ génn di wëllee ñu njëkkee ca guddi mu ne dafay misaal ne Aboubacar mos naa jaar ci lëndëm tuuti ñu dëppale guddim gaag lëndëm googa waaye yonent mi nga xam ne mos ta jaar ci lu dul njub mos ta nekk lu lim doon kooka moo tax ñu xëy rek tàmbalee saaram ne Wadduha kon moom yow nga war a li nga war a laajte mooy waaw kay yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax mu toog lu mat ñeent fukki at door ñoo wax lislaam moom waaye duhut ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog lu mat ñeent fukki at door dugg ci lislaam moom dafa judd ci loolu moom dafa judd ci nekk lislaam koo xamee ne dafa judd sujjootal yàlla bi sa jët mubtahili kooku dafa judd sujjootal yàlla kooku kay wax dëgg yàlla mosta ñàkkaa doon lim doon waaye nag toog na ñeent fukki at door la koy indil yow pour nga mën caa jëriñu loolu nag soo bëggee laaj foo ko teg
boo dañ lay delloo tontu bi rek ne la waaw kon ki ngay wax ne xalifa bi yàlla lu tax mu toog nangami at yim toog door a ñëw di woote loolu lañ lay laaj ci loolu lañ lay tontoo laaj bi ngay laaj rek bu fekkee loolu ngay laaj ci loolu kon loolu duut xalaat ak duut lay su ko defee nag kii nga xamee ne départ na ay weer wala ay xat te juddoo feneen foo xamee ne macha allah dañoo weddi wilaayatug Cheikhu Tijaani xemuñ ca xoote ñoom fayda te moomuñ ko loolu nekk geneen tooñ xemuñ ca lañ xoote leerut mu nekk geneen lëndëmal mu bokk ca ñooña dox ca lam cay dox lu baree bari ba xëy yàlla dimbali ko gindi ko mu dem seeti borom jamono mérite la de kon chance la de du mérite de chance la bu ko yàlla may moom mooy ki nga xamee ne moo war a sant yàlla ci bi mu ñëwee ci bàyyi waaye ñun santuñu yàlla ci loolu noonu ndax du ne ñun la ci yokku dara moom moo ci yokkoo Baay Ñas nee na qad alla diinu baada islaami haada bal alla saabi diini sil ifdaali bi mu ne yonent yàlla Muhammad de bi Seydina Omar jébbaloo la diine yëkkati ko bàyyi dina déedéet sax bàyyil diine kay moo yëkkati Omar yëkkati ko ci diine kon moom mii moo yëkkatikoo ci faydu Baay Ñas waaye du ne faydu bee yëkkatikoo ci moom kon moom moo war a sant yàlla ci ñëw gim ñëw ci faydu bi mu ci ñëwee nag mu war a xam ki ko may tam jël may googa te jëriñoo ko Ibou Diouf nee na lekk leen ci tool bi te dellu koy te dolli koy lim borom tool baa ngi janoog yéen ku la yërëm dugal la ci toolam nga topp koy ñaay suba dalay dal di génne Sidi Barhama dégg ko kon moom xilaafatub xalqiya moom loolu duul di werante sax moom beneen kay li moom mooy xutbaani yét ko may xutbu bi xutbu nag su boobaa dafa am luñ koy xamee mooy mbooleem xeeti xam-xam yi bum ci delloo ngant du xam ci zahir ak baatin te loola nag imaam mu judduwaale ko mbaa boog mu dem ba kerek bañ ko ràngalee may googa ñu joxaale ko lépp loola nag moom na ci tontu ba mbaa yéen ngeen tontul ko ci ngeen xool ba xam ndax kooku koo xamee ne xàmmee guloo sax ne fatxa ak fata tey nag nam koy waxee noonu ne fatxa moom mooy xasamaan ñu ne waaw mu ne biddiw ak xasamaan ngay bolante mu nekk fatxa tey ni di ñaari fatxa waaye loolu sëñ bi dañ ko war a wax fatxa boo ko gisee maska day tëdd ci kaw xaraf xasamaan su fekkee nga xamee ne dafa nekk fatxa ana ban xaraf la nekk ba tax mu tëdd ci nekk fatxa xaraf ban la ne ban xaraf la nekk ban xaraf la asamaan nekk fatxaam asamaan biddiw na ci biir asamaan si nekk ci asamaan nga dal di jël asamaan susu ak biddiw mu nekk ñaari fata loolu mën ta xelu di parce que asamaan si kay bu fekkoon nga xamee ne moom dafa nekk di xaraf konoon ab biddiw mooy day mën a nekk di maskaam xam nga ko xàmmee guddi yooyu guddeeg bëccëg nga ne mooy ñaari damm te nim uutee demit yu baree bari kon ñun kooku di woote xalif boobu moom la ñuy dimbale ñi ko topp di leen wax ne dëgg-dëgg njuumti la lu yaatu waaye njuumti yooyu nag ku ci yàlla bëgg a dimbale dana la dimbale nga xam ne njuumti la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass amut morom du ku ñuy doon ba péncam yàlla parce que na nga xamee ne garanti yonent du amati gannaawam Cheikhu Tidiane benn wëli yu du yeggati fa mu yegg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tamit xilaafatoom gi du amati kenn ku ko ca topp kenn ku ko ca wuutu du amati ba pencam yàlla geneen may gu ci des nag mooy xutbaaniyatul xalqiya kooka nag moom ka koy wax ne maa ko do kooko du xam ci fànn gu ñuy seet ci mboolem li diine di laaj luñ koy waxee cem dañuy fekk lépp mu matale ko man ko xam ko te ku ko day nekk xutbaaniya goo xamee ne mooy li ñëpp ci majaas kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla di ñaanal suñu bopp yàlla nañ nekk dégg-dégg taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jërëjëf